أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي waj'al kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne képp koo xam ne da nga am doom mu feebar nga bëgg suñ borom saafara ko ci lu gaaw fexeel ba def lii incha allah. boo ko defee suñu borom dina ko saafara ci lu gaaw a gaaw dinañ gën a dikk ci biir vidéo bi incha allah dafa fàttali bu gàtt rek ci yow mi soog a ñëw di topp suñuy vidéo boo abonné gut ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la ca njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga contacter ñu ci numéro yi ay numéro WhatsApp lañ muy 77 684 28 28 77 684 28 28 foo man di nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacter incha allah di ñu jot. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen a xamal ne garab yi amaat na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku siy too rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 xanaa dañuy fa fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne garab la gu bari ay njëriñ lool waaye dañ ci tudd lu néew rek ci ay njëriñam. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax. garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal wala xanjaan. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko. képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacter rek incha allah dañ ci jot ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret bii képp koo xam ne da nga am njaboot mu feebar bu man di doon wala feebar boo xam ne xamoo ko fexeel ba bind lii nga jox ko mu naan boo koy bind nag boo ko mënee bindee daa moo gën. bu fekkee ne dafa nekk koo xam ne dafa xaw a bari jooy bind ko nga takkal ko mooy aay bi wallahu xalaqa kulla dabbatin min maa'in fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in yaxluqu llahu maa yashaa inna llaaha ala kulli shay'in qadir. maanaam aay bi ngay bind ba mu jeex boo ko mënee bind ñetti yoon nag moo gën te boo koy bind ko daa. bu dee xale bu ndaw la boo xam ne amagut 1 an fexeel ba wut tuuti ci ndoxu samsam nga xaw a jëga saafara jox ko mu naan ko incha allah rabbi mboolem feebar bu nekk ci moom dina deñ. bu fekkee ne day xale boo xam ne nag dafa xaw a bari jooy bind ko ñetti yoon nga fexe def ko tiira takkal ko incha allah rabbi jooy dina wàññi ko bu baax te suñ borom dina ko aar ci yu baree bari. moo koy kon tey secret bi lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di am yaakaar ne amal na leen njëriñ bu baax. di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci suñu paas maa ngi lay wax nga abonné tey gën a yaatal vidéo yi ndax vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom yaatal ko lu am solo la kon xam naa fii la ñeeme ngeen ba ëllëg ci dikkaat ngeen ci beneen secret wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.